sama gars yi dellusiwaat nañ ci seen beneen tutoriel ci wolof ci chaîne YouTube bi nga xamante ni moom mooy technologie en wolof di leen jàngal wàllu xarala yi ci làkku wolof tey ji nag ñu fas yéene dugg ngeen ci beneen leçon waaye balaa boobu dañ leen di wan kon naka ngeen di def ba mën a abonné ci seen chaîne pour vidéo bu ñu defate ngeen mën ko jot. Donc pour nga abonné ci chaîne bi da ngay dem YouTube nga tapé technologie avec S en wolof boo defee technologie en wolof nga def entrée gis nga logo bi moo nekk nii ci kaw nga dugg léegi boo duggee rek donc fii mu def abonné nga cliquer ci pour abonné après notification yi boo ko activé mooy tax vidéo bu ñu dugalate yow da ngay jot automatiquement ni dugal nañu vidéo kon tey jii nañu fas yéene dugg génn ci leçon boo xam dafay wane naka la nit yi di def bay lire message WhatsApp bu jàmbur duñ soxla benn logiciel kon bu dee loolu ñu bare jàpp nañ ni mënul nekk waaye tey ji dañ leen wan ne lu am la que mën ngay lire message bu jàmbur ci WhatsApp te moom sax du xam ne yaa ngi xool ay message am léegi loolu nag li muy demee mooy da ngay soxla ñaari téléphone benn téléphone bi moom mooy am WhatsApp ki nga bëgg a lire beneen téléphone bi moom mooy bi nga koy utiliser pour di lire ay message am donc noonu lay demee nga gis ne am nañ fii ñaari téléphone donc benn bi mooy bi nga xamante ni moo am WhatsApp bi nga bëgg espionner bi nga bëgg lire ay message am beneen bi nag mooy téléphone bi nga yore pour di jot message yu ki nga xam ne moom nga bëgg lire ay message am kon li nga xamante ni moom ngay njëkk a def gis nga téléphone bi am na WhatsApp gis nga message yi ni mu bare fii am na WhatsApp yu bare léegi li may def mooy jël beneen téléphone bi bu ko defee ñu daal di ibbi navigateur bi li tax nga accéder internet gis nga Google Chrome lañu ibbi te boo ibbi Google Chrome nga tapé web www.whatsapp.com nga tapé web.whatsapp.com gis nga boo duggee ci site bi daf lay indi version mobile bi nga bës ci menu bi 3 boutons yi ci kaw daal ni kam mu jox la version desktop bi moom mooy version ordinateur donc tout le temps da ngay jël gis nga cliquer foofu jël version desktop gis nga fii indil na la ko comme ordinateur doon ordinateur ni muy mel donc gis nga fii request desktop site donc daf lay jox version ordinateur donc après nga daal dugg ci site bi mooy web.whatsapp.com gis nga ba tey fii im na version mobile bi mais da ngay demaat nga ne ko version ordinateur laa bëgg donc boo cliquer ci menu bi def request desktop fii donc mu yóbbu la version desktop gis nga fii léegi mi ngi chargé web.whatsapp.com léegi bu ko defee daf lay indil benn QR code lii ngay gis ni mooy tudd QR code carré bu ñuul bi bon dañoo nëbb pour bañ ngeen scanner ko waaye lii ngay jël ci beneen téléphone bi nga xamante ni moom moo war a lire message yu keneen gi donc ci adresse bi web.whatsapp.com léegi comme que ibbi na ko dañ koy scanner donc da ngay jël WhatsApp bi nga bëgg a lire ay message am donc boo duggee ci WhatsApp bi boo ibbee WhatsApp bi léegi am na foo xamante ni moom ngay scanner code bi donc xaaral ñu ibbi léegi WhatsApp bi bu ko defee ñu wan leen naka la ñuy def donc WhatsApp bi ibbeeku na léegi day ñëw fii ci menu bi ñu menu bi am na fu mu def WhatsApp web nga cliquer si donc boo cliquer ci WhatsApp web léegi dala il benn écran bi ngay tiimale ci beneen téléphone bi gis nga boo ko ci tiimalee da nga koy tiimale mu jàkkaarloog beneen téléphone bi donc gis nga donc boo ko tiimalee rek da ngay gis ne beneen téléphone bi dafay daal di dugg automatiquement di récupérer message yu WhatsApp bi nekk ci beneen téléphone bi donc yow nit ki même bu fekkee da nga def lii te xamu ko sax moom bu yoree téléphone am lépp lu muy def ci WhatsApp yow yaa ngi toog yor sa téléphone di gis li muy def donc muy loo xamante ni du dangereux la gis nga message yaa ngi nii lu mu def rek message bu mu jot da nga koy jot lu mu bind da nga koy bind ku ko tontu da nga koy gis lépp ngay gis ci sa téléphone donc lii pour yee leen rek ni leen nañu bàyyi xel ci logiciel yi ñuy utiliser ak confidentialité bi di xam liñ ciy def yépp daal ngir danger yi nga xamante ni kon moom moo ci nekk donc loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon tey pour wan leen ni rek seen WhatsApp yi ngeen yi utiliser c'est vrai que ni am na njariñ waaye am na inconvénients yoo xam ne ñu bari xamuñu ko
loolu moo tax seen chaîne bi nga xamante ni moom moo tudd technologie en wolof di jóg ngir yee askan wi rawatina suñu réew mi ñu nekk mu réew Sénégal ci danger yi nga xamante ni d'habitude dinay am ci technologie yi nga xam moom la ñuy jëfandikoo. kon incha allah ku bëgg a am vidéo bi mën ngay abonné suñu chaîne YouTube mooy technologie en wolof ñuy fàttali technologie day am S boo duggee nga xam ne logo bi moo nekk nii wolof technologie. donc ñu fas yéene di leen indil ay vidéo lu bare ngir jàngal leen li nga xamante ni moom mooy seen technologie di leen wax danger yi si nekk waaye di leen wax tamit njëriñ yi ci mën nekk yépp kon ñu ngi leen dox daje ci fan yi rek ci beneen vidéo incha allah jërë ngeen jëf.